di gërëm di leen sant surtout xale yi waxuma di rafetlu vraiment mobilisation xale yi parce que tàggat yaram moom lu am solo la donc ñu leen di féliciter ci seen mobilisation donc journée bi suñ ko organisé dafa fekk amicale bi jëloon initiative amicale du CRD pour organiser randonnée pédestre fekk ñu jot instruction du ministère de madame le ministre en charge de la jeunesse nga xam ne journée nettoiement bi moom mooy koy piloté moom mooy maître d'œuvre mu ne moom journée am dafay xaw a am benn originalité bi mooy lan ne dañ koy précéder ak benn randonnée écologique randonnée bi nag suñ ko defee c'est pour mobiliser tout le monde donc soo leen ñëwee tey samedi prochain également bëggaat naa fa gis ñëpp au niveau des sites pour ñu am réussite bu mel nii donc ñu leen di ñaaxaat encore pour ñëpp ñu mobiliser parce que suñ koy def également cadre de vie dafa am importance cet dafa am importance day indi santé day indi ay aménagement yu baax donc lu am importance la set fu mu amul rek koom-koom mënu fa am loolu moom lu wóor la donc moom mooy préalable bi donc ñuy gërëm ñëpp ci seen présence di féliciter club fitness bi bu Ndoukoumane di féliciter l'amicale boo xam ne madame Tall madame Gadio inspecteur et également préfet entrant parce que moo doon piloté li yëpp ñu profité pour di ko féliciter également remercier le préfet de Mbirkilane et le préfet de Malem Hodar parce que ñoom ñëw nañu participer ci journée régionale bi donc ñuy gërëm ñëpp di sant ñëpp gis nañ ñëpp di gërëm également waa presse bi parce que am na ci ñoo xam ne ànd nañu dox ñu ngi ñàkk waaw foofu daal laa bëgg am na ñoo xam ne nag dañ ñu xaar ba ñëw ñu jël seen image yónnee donc ñu gërëm ñëpp sant ñëpp wasalaam. man la inspecteur Ibrahima Diba chef de service régional des sports bu Kaffrine journée tey bi li solo si mooy ministre des sports moom moo santoon suñu kilifa muy gouverneur pour mu organiser ay randonnées pédestres au niveau de la région de Kaffrine comme ni mu ko santee gouverneur yëpp. donc bi ñu ñëwee tey sentir nañ ni wax dëgg yàlla Kaffrine yëpp génn nañ muy mouvement de jeunesse yi muy mouvement de sport yi donc li ñu mën a retenir moom mooy sentiment de satisfaction boobu nga xamante ni am nañ ko parce que gis na ni ñëpp ñëw nañ def nañ ko ci jàmm ak salaam ba alhamdulilah tey mën nañ jàpp ni relever nañ le pari de l'organisation mobilisation bi nag xaw na des tuuti comme ni ko gouverneur waxee parce que gisuñu le mouvement navétane bi li tax ñëwul man mënu ma ko wax parce que xaw ma ci lu bëri waaye lu ñu leen mën a wax moom mooy lii seen yëf la comme ni mu nekkee yëfu ku nekk ci ñun donc ñu ngi yaakaar ni pour la journée de mobilisation bu ñu war a def le samedi prochain ñoom ñëpp dinañ ñëw bokk ci yëf yi parce que lépp lu jëm ci wàllu set ak setal du mbiru service technique du mbiru gouverneur mbiru communauté bi yëpp la donc li ñuy xaar moom mooy ku nekk nga indi sa contribution ñu boole ko yëpp mu nekk benn pour que ëllëg Kaffrine bañ des ginnaaw donc loolu moo nekkoon kàddu yu ñu bëggoon yëkkati pour le moment voilà merci. C'est bon, hein?